waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikkob matale kóllëre mooy alwafaa'u bil ahd jikko boobu bokkoon ci jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon a ràññikoo ngir nag wane ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaka la ko mate woon ndaka la ko doon defee ñu jëloon histoire sulhul Hudaybiya histoire boobu ñu nettali ko jotagun nañ cee am ñetti bind bii di ñeenteelu bind bi tolloon nañ fi Suhayl ibnu Amr ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nag si ñeenteeg moom ay accord moom mooy ndaw li nga xam ne yéefar yi moom lañ yabal lañ bëgg ñu wax ko mu ñëw nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñaar waxtaan nañ ca ba d'accord ca yooyee ñu d'accord ñu tàmbali koo bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu pour mu bindal ko jotoon nañoo tudd ne Ali ba muy bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko bindal bismillahir rahmanir rahim Suhayl ibn Amr ne ko déedéet waaye bindal bismika allahumma jullit ñi bañ ne ñun bismillahir rahmanir rahim la ñuy bind waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy topp ne ko bindal uktub bismika allahumma bindal bismika allahumma mooy comme ni Suhayl bi bëggee rek bindeel noonu yonent bi daal di wax Ali pour mu bind ne lii la Muhammad yonent bi yàlla bi defante accord ak Suhayl ibn Amr Suhayl ne ko bu ñu xamoon ne yow yaa yonent bi yàlla kon duñ la baare ci kaaba gi te kon duñ la xeex da ngay bind lii la Muhammad ibnu Abdillah Muhammad doomi Abdullah waaye yonent bi yàlla gi doo ko ci boole yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko wallahi man de maay ndawul yàlla doonte da ngeen maa weddi waaye yow Ali bindal
lii la Muhammad ibnu Abdillah dëppoo ak Suhayl ibnu Amr. luñ dëppoo mu ne ko ala wad'il harbi 10 sinin, nañ bàyyi guerre fukki at, maanaam diggante jullit ñi ak yéefari Makka yi muy waa Quraysh, guerre du am seen diggante luy tolloog fukki at yoo xam ne nit ñi dañ ciy nekk ci seen sécurité, kenn du attaqué kenn du ci lor, du ci wore wala mu ciy def dara loo xam ne lu yàq guerre boobu la, lu yàq jàmm jooju la. mu bokk yi ci accord ya suñ baay Ali ibn Abi Talib mooy bind de yonent bi di ko dicté, mu ne wa ala annahu man ata rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam min ashabihi bi ghayri izni waliyihi raddahu alayhim, wa man ata qurayshan mimman ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lam yarudduhu alayhi. mu ne bindal ne képp koo xam ne ñëwal na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaaba yi te fekk kilifaam joxu ko ca ndigal, yonent bi daf koy delloo. maanaam bu ku dawee ca yéefar ya, ab jullit bu dawee ci yéefar ya ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fekk ay kilifaam ànduñ ca, yonent bi daf koy delloo te leen koy yóbbu laatal. koo xam ne nag daa ñëw ci waa yéefar yi te nekkoon ak yonent bi, maanaam ab saxaaba, ab jullit bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat ci yéefar ya, moom duñ ko delloo. lii ñoom Suhayl ñoom ñoo ko gaaral ne ñoom nii lañ ko bëgg, yonent bi ànd ceeg ñoom, muy accord bu nara diis nag. gan ci fii la mat ak kóllëre yonent bi sallallahu alayhi wasallam nara feeñe, accord bu ni diise. man nga ne accord yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam masa jël yépp yi moo ci gën a diis. ab jullit boo xam ne daa nekk ci yéefar ya, ñu di ko mbugal ak di ko bunduxataal ci diineem, mu tel li def lam man ci effort ba daw ba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko da ngay signé accord ne da nga koy delloosi. jullit ba nga xam ne nag moom daa jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwaat ci yéefar yi, moom kenn du ko delloosi. boobu sax garaawul. ndax lu tax garaawul? moo di ne ak jullit moom dadul nangoo tubbi di génnaat ci lislaam bay delloowaat ci yéefar yi. kooku moom jullit nga rey ko, lakk ko, moo ko gënal. bis mu nangoo tubbi nag bay naan moom day jógewaat ci jullit ñi di dellu ci yéefar yi, kooku jërul indiwaat, parce que kooku musiba la. bu nekkaatee ci jullit ñi da leen di lor kese, da leen di lor, parce que xol bi andutut ak ñoom te bañ na leen. kon kay kooku bàyyi ko mu dellu cay mbokkam sax a gën. waaye nag jullit ba nga xam ne moom ay mbokkam ay yéefar lañ, ña ngi koy sonal, ña ngi koy dóor, mu daw ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gàddaay si ñëw ba Madina, ñu ne ko waat dañ lay jëlaat delloowaat la ca sa mbokk yooyee, ñu jàppaat la di la dóoraat ak di la mbugalaat ngir sa diine. loolu dana doy waar. waaye nag loolu daa bokk ci accord bii yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Ali mu bind ko. ñu daal di wax it ne képp koo xam ne ci liñ bind ci accord bi, képp koo xam ne bëgg naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg dugg ci kiiraangeem, dañ koy bàyyi mu dugg ci. koo xam ne daa bëgg a dugg ànd ak yéefari Makka yi muy Quraysh, bëgg a dugg ci seen kiiraange, dañ lay bàyyi nga dugg ci. maanaam daal arab yi dañ leen di bàyyeeg seen liberté. ku bëgg a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man léegi yonent bi laa àndal, dañ lay bàyyi nga ànd ak moom. ku bëgg a ànd ak Quraysh yi dañ lay bàyyi nga ànd ak moom. bañ defee loola, waa Xuzaa, giirug Xuzaa, ñoom daal di ne ñun moom
yonent bi lañ àndal kon waa banu Bakr daan ne ñun moom waa Quraysh lañ àndal nga xam ne kon ku ne da ngay xool ka nga bëgg a allier nga allier ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ bindee lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di ne sart yi dañ koy nangu waaye nag ci kaw ngeen bàyyi ñu wër kaaba gi maanaam ñu dem àggale suñu umra Suhayl daan ne ko déedéet giñ ci yàlla ne duñ ko nangu arab yi duñ wax mukk ne ñun dañ ñoo forcer ba dugg li am kay mooy da ngay dellu année bii moom da ngay dellu Madina doo dugg Makka bu année bee di ñëw jotee ñu daal di génn bàyyee la kaaba ga nga dugg fa yàgg sa saxaaba yi waaye ñetti fan nga fay am ñetti fan yoo xam ne da ngay yor ngànnaay loo xam ne kuy war moom lay yor rek mooy sa jaasi te jaasi yi sax da ngeen koy def ca biir mbar ya maam du ngeen ko bocc loolu moom année bale di ñëw lañ leen koy may waaye année bii di ñëw année bii ñu nekk nii moom da ngeen di dellu Madina moom du ngeen dugg Makka yonent bi sallallahu alayhi wasallam umra ko taxoon a jóg ànd naag yi ñu war a ray ak yépp waaye ñu ne ko doo dem Makka te ñëw na nag ba sës ci Makka parce que Hudaybiya ab dëkk la boo xam ne mi ngi ci wetu Makka place la boo xam ne daanaka boo fa jógee rek da ngay daal di dugg Makka am na benn place bu ñu naan Sumays mooy fi garage yi kaar yi nekk kaar yi nga xam ne ñooy yóbbu oto yi Makka garage seen garage yi Sumays moomu boo ko weesoo tuuti rek da ngay dugg Hudaybiya foofu noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon Hudaybiya boo ko weesoo rek dugg nga Makka boo weesoo Hudaybiya rek daal di gis am na benn taftish mooy place yooyu nga xam ne police yeeg yooyu fi taxaw di xool oto yi dugg Makka ba xam boobu noonu boo weesoo foofu rek mooy dugg nga Makka yaa ngi biir Makka kon ci biir Makka la bokk nga xam ne léegi sax daanaka boo ko dee xool day mel ne biir Makka la bokk parce que foofu noonu place boobu yëpp léegi ci Makka lañ koy boole bi loolu amee fii nag am fi lu doy waar lu xew mooy bi ñuy bind téere bi ñuy bind accord yi përeeguñ sax Suhayl ibn Amr mii doomam ju tudd Abu Jandal doomi Suhayl ibn Amr mii la dafa dugg ci lislaam nag baayam doon ko mbugal di ko bundu xataal jàppoon ko yeew ko jéng ko ak jéng xam ngeen ne jullit ña nekkoon Makka te mënuñoo gàddaay ñenn ña ay jafe-jafe yu mettee leen téyewoon ndax seeni famille ñoo leen doon jàpp di leen bugal ak di leen bundu xataal ndax bëgg ñu génn ci diine yi lislaam Abu Jandal mii moom baayam mii di Suhayl ibn Amr moo ko jéngoon ak doon ko bundu xataal jamono bi ñuy bind accord bi te përeeguñu sax Abu Jandal daal di agsi fekk dafa dawee Makka mi ngi dox bu yeex ndeysaan ngir jéng yiñ ko jéng mën a gute sax daaj ji jéng ba waaye daal fexe na ba agsi fi jullit ñi nekk bi loolu amee nag baayam muy Suhayl daa di ñëw rek dóor ko rek ko fa mu taxaw rek dóor ko daa di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag lii ñu àtte nag dana leer ba xam dana leer mooy ba xam danga ko jëfe wala doo ko jëfe daa di ne ko kii da ngeen ma koy delloo
Abu Jandal mii ndax lii ñu bind ci téere bi mooy ku jóge ci ñun ñëw ci yéen da ngeen koy delloo. kii nag jóge na ci ñun ñëw ci ñun. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko ñun pareeguñu ci téere bi di ñu ngi nii bind pareeguñu mbir mi accord bi àgguñu ci fin bi maanaam lu ñuy bind la rek. Suhayl ibn Amr ne ko kon day man amatuma benn accord ak yow imma ñu def wala kon lépp annulé na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko teg maa may bii rek mu ne ko duma la ko may. mu ne ko kay may ma ko mu ne ko duma ko def kii moom day dellu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy bàyyi pour mu jël ko delloo ko comme que ab accord la boo xam ne bu ñu signé la. baayam Suhayl ibn Amr daal di poñe doom ji muy Abu Jandal. Abu Jandal daal di yuuxu yëkkati kàddoom ba fa mën a yem mu ne ay yéen jullit ñi moo ndax da ngeen may delloo ci bokkaalekat yii ñu di ma mbugal ci sama diine te man dama dugg ci lislaam ñëw ci yéen xanaa gisu leen li ma daj yépp. fekk dañ ko mbugal mu tara ca mag. nit ñi nag jaaxle am ci jullit ñi ñu ne subhanallah kayfa yuraddu ila al mushrikin wa qad jaa musliman. naka lañ koy bàyyee ñu di ko delloowaat ci yéefar yi te moom dafa ñëw fii doon ab jullit. jiix jaxa nag mi ngi tàmbale am. lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu Abu Jandal insha allah ci bind bi di ñëw lañ koy àggale. subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.